ñaar fukki at ci ren moo leen di delloo ñu kel di leen may seen revue de presse. Alaaji Ahmed Aïdara. bismillah gouvernement bu bees bi day léegi ñu taxaw de tribune yéene kaay ne en tout cas Macky Sall ma nga ak listam ba de maa la ko wax te président Macky Sall day waaw la mu bëgg nag fi mu nekk nii li ko téye daal mooy defar nag wàllum combinaison yii lée kii kan lay àndal ke fan lay toog waaw bu ko defee nag Macky Sall kon dana mën a régler ñaari mbir nag laa la wax benn mooy Ndakaaru njaay jël Joob ak banlieue mbële waaye tamit élection yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi dikk yëpp bokk na ca nag wàllum élection locale yo dégg nga loolu de critique yéene kaay ne boo sàgganee day ñetteelu aja ngi ni lée di waaj a dik tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne la gis nga gouvernement Macky Sall bu bees bi am na ca nag ay xibaar yoo xam ne daal ba ñu ko jotee xamal nañu carrément ne ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon nag Abdoulaye Wade de danañu dugg nag kon ci biir gouvernement baax dégg nga de dem nañ de tribune yéene kaay ne waa PVD day Serigne Modou Kara Mbacké am nañu ab coordonnateur bu bees ci Ndakaaru Ndiaye jël Diop Abdourahmane Gueye lay wuyoo waa ji daal la mu bëgg nag mooy indi kon ay soppite Abdourahmane Gueye ne ñin nag dañoo bëgg a séparer politique bi la ak wàllum diine ji parce que am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne PVD parti religieux la te loolee amul Serigne Modou Kara Mbacké kon di suñu wasila di suñu Serigne moom la ñuy bàyyi nag mu féetewoo diine ji la ñin ñu gérer wàllum politique bi laa la wax Abdourahmane Gueye yemu ca parce que borom wax naan nim sa day nee na élection locale yii di ñëw waa PVD nañ ci bokk benn ñaar te dàquñ tamit dem ci wàllum coalition kon Maguette Xuma mooy wax du samay kaddu de leese ko yéene kaay day ay kàddoom waaw nee na Ousmane Sonko daa ŋàñño opposition bi ba maara day daali laa la wax critiqué leen Ousmane Sonko nee na ñu ci gën a bëree bëri ci wàllum opposant yi lée Ousmane Sonko mooy seen opposant am na yeneen opposant yoo xam ni day Macky Sall ci boppam kon moo leen di financé ñuy attaqué opposition bi laa la wax waaw évidence yéene kaay ne waaye moom Ousmane Sonko tamit day daa dinay songo Bougane Gueye Dany laa la wax maara day daali moo tax gars yi attaqué ko tribune yéene kaay ne waaye Ousmane Sonko daal xam naa ni bu songee Bougane mi lée waaw mais loolu du fi lu bees parce que Ousmane Sonko nag li ko neexul mooy ñetti fan yi nga xam ne njiital gëm sa bopp def na ko ca banlieue bale aca Ndar waaw daal di dibili ne kon sinistré yéeni kaayu dee média gi ne Ousmane Sonko nag ku nekk war a attaqué Bougane ba mu des moom waaw parce que gis nga télé bi di sëti bi bu ñu ko tëjee 31 décembre bii di ñëw di lee mais Ousmane Sonko bokk na ca la tax ñu tëj télé bi laaste wàllum inondation yi day waaw opposition ba daal dina cay suux de mari daal xool leen ña ngay attaqué te kon seen biir la ilaha illallah enquête yéene kaay ne musiba mbaa ba ku ma bu amee ca Matam mu mbett kenn laa la wax dex ga Fuuta waaw ca fleuve ba waaw source aané waaye président Macky Sall ak Moustapha Niasse Aminata Mbengue Ndiaye Aminata Touré waaw ñoom xanaa dañoo bañ a tax ci ndox mi lu tax ba duñ dem ca banlieue bi ca sinistré Serigne Ahmadou Gaye juriste politiste nee na kilifa yi day seen ñàkk a dem nag ca bërëb yooyee nga xam ne daa am ndox ñaari mbir ko waral laa la wax benn bi mooy dëlem saafara daar incapacité wu matériel ba la saafara kon jafe-jafe askan woowee ca daar ñooñee nga xam ne kon seen yaakaar googe tas ca kaw la jëm beneen ba mooy sur le plan politique waaw ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu jiite ni lée la ñuy ragal daal mooy yegg fa askan woowee nga xam ne dañoo loru la day daal di leen song ak alal tiñ ne moom lañ def ci xeexu inondation yëpp Serigne Ahmadou Gaye mi la yemu ca waaye université Alioune Diop Bambey bi ne te gis nga yuuxu yooyee waaw waxuma la ñàkk a wéeg yi nga xam ne kon moom leen day ñàkk a wéeg suñu banqaas su réew mi la di institution publique yi gars yi dañ leen di football tegee leen ne lee démystifier leen ak ñoom nga xam ne kurpeñ nañ leen façon kurpeñ bu ne laa la wax Amina Fall day deuxième adjoint maire Ouakam ci évidence yéene kaay waaw nee na gis nga wàllum inondation yi lée waaw mënuñu koo régler ci benn at mënuñu koo régler ci ñaari at yéen ñu ko diggoon direct news de waaye yow milliards 2012 yi ak léegi ni la bi fi Abdou Mbaye nekkee at yi waaw mais xaalis boobee ñu dajale woon ci wàllum inondation yi xaalis bi ana xaalis bi laaste déggoo leen ma de inondation opposition bi suux na ca biir de gaa ñaa ngay attaquante seen biir de Ousmane Sonko day waaw nee na gis nga ñaar fukki milliards ak benn day la ñu jaglele woon Ziguinchor benn projet boo xam ne juróomi milliards boo xam ne pareegul ba léegi ni lée moom de lañ ci defaragum Babacar Diop FDS ci Vox Populi waaw nee na gis nga inondation yi lée am na yenn ci askan wi day ndox yi toroxal nañ leen ba maara day taali laa la wax waaye nag am na ca ñenn ñoo xam ne ci inondation yi lée la ñuy amee xaalis maara day taali Babacar Diop ne lii gàcce la ngay xool sa président de la république di làqatu ci ginnaaw ay changement climatique waaye opposition bi tam lu ñu leen waxal ñooma problème bi lée benn parti gi ñoom la de maara day taali Babacar Diop ne ñetti coup d'état moo am coup d'état militaire coup d'état constitutionnel ak coup d'état électoral terminé yéene kaa ne waaye Ousmane Sonko mi lée lan moo tax ba nguuru Macky Sall gi la daal di koy ragal looloo jaaxal ñëpp Ousmane Sonko dem na sax ba naan am na ñoo xam ne nee nañ ko sa discours bi lée del dalal xel Ousmane Sonko dafa mujj dem ba nekk benn xeer ci daal nguur gi ñu bëgg ko seet sànni parce que Ousmane Sonko daal nee na leen suma faloo reddition des comptes lépp day leer looloo tax nguuru Macky Sall gi pati fi mu nekk nii te ñoom ñoo ñu digoon ab gestion sobre et vertueuse France daal di xideen leesi ko yéene kaa ne lancement travaux jumaa ju mag ja ci waawoon day benn milliard ak genn wàlla dajalee gum nañ ko laala wax ci ay waxtu nag de Aziz Ndiaye ak waa këram day 250 millions Dame Diop Mansour
Mansour 100 millions El Hadji Mass Meng 100 millions Gérard Malikia 300 bi Diop si day 500 millions la joxe gaa yaakaar ne fa lay yem député bi ne déedéet Diop si joxe junni tonu ciment ñaari tonu béton ñaari junni mètre suufu camion laaste écomisère yëbal day ca añam ngee waaw président Macky Sall d'accord na ca projet ba day daal di tànk nag Farba Ngom yi ak leaderu adjectif El Hadji Malick Gaye sur quotidien BFM ba day nguur gaa nga ca de ginnaaw baccalauréat bi nga xam ne kon coow li da cee bëri ak réussite bi mu am gaa yi yaakaar ne kon nguur génne ci ginnaaw ak corona gi exclusif yéene kaay ne troisième mandat ba day Abdoulaye Matar Diop waaw d'accord na de nee na Macky yaay bañ de Dakar Times de en tout cas yori nu Macky Sall bi la day sénégalais d'accord ci de am njàngat loo xam ne daal cabinet galu ak l'OCDE ñoo ko def téeméer boo jël juróom-ñett fukk ak benn di 81% sénégalais yi lée kontaan nañ ci yori nu Macky gi de le quotidien yéene kaay ne présidentiel ba ca Côte d'Ivoire day parrainage baa ngay segg de ñeenti candidature nguur ga nee na moo baax ñeent fukk benn yoo xam ne de kale nañ leen Alassane Dramane Ouattara ak Henri Konan Bédié jàll nañu Laurent Gbagbo ak Guillaume Soro bloqué nañ leen cay Afrique ak suñu président yi lée nañuy dàqee di kale waaye ak lu ñu kale suñu pétrole bi ñu kale dinañ ko décalé de parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse. maa ngi woon chauffeur jaara de yàlla ji ma ne. dossier jaara ba de laa nekkoon ci encore. delloo ndeyam rek. parce que delloo ndeyam rek. ba xaar lu yoon def. lépp dana leer ci lépp dana leer ci kii lépp dana leer ci lépp dana leer ci tës bi lépp dana leer ci tës bi dëkk bi lépp ay tës la. tribune de moom li mu gën a mooy waa ji moom ma nga listam pour defar gouvernement. gouvernement yi ñuy defar ak defaraat moom dafa xawoon loo kii les corps de contrôle les rapports là gouvernement yi yow gouvernement yi ñuy soppeeku soppiwaat moom te nit ñi soppeeku moom loolu ban sens la malaa ji wax ñu naan ay dañ koy élargir waa kër Ablaye Wade dañu fa jóge woon ñooñu danoon dugg ñooñu fuñ dugg jëm ñooñu alaaji fan lañ dugg jëm juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay sénégalais deuxième tour walaay jëm ñoo waxoon waa kër Ablaye Wade yooyu ne leen doy na sëkk ak barke dem leen waaye ñooñu loo leen di jëlaatee. walaay jëm ko woon. xanaa pour des raisons politiques la waaye nekkul xanaa économique wala une très bonne gestion de. mais ñooñu sénégalais yi fii lañ leen bàyyi 2012 ne la yow Macky yow yaa ñu doy nga génn deuxième tour ak daanaka say 20% daanaka dem deuxième tour sénégalais yëpp maa bu voté la. juróom-benn fukk ak juróom-benn daanaka. juróom-ñett kay. waaw ñooñu ñu dàq leen éliminer leen yóbbu leen ne leen dem leen seen retraite et puis dem leen retraite sax nag jëm ngeen mag te ni ngeen yoree woon réew mi tamit doyuñu sénégalais yi ñoom ñoo ko wax de parce que bu doon nañ ko yoree doy na leen xanaa dañ leen di teewaat mais pour des raisons politiques ak transhumants yi nga xam ne il faut nga wut loo leen jox. léegi nga naan ñooñu damay def benn gouvernement élargi ban gouvernement élargi alaaji ban sens la am. daanaka de. société civile warul dugg li leen war mooy ñuy alerte taxawee nee dégg nga presse bi taxawee nee di yëgloo ko informé juste et vrai dégg nga alaaji opposant yi taxaw nee di opposé wu nga doxal. ñii ngay woo nii yëpp naan ay gouvernement élargi nit ñi gëmuñ leen yow nit ñi yow lañ gëm 2012 nee nga 2019 sàcc amul dara amul yow yaa gañ a gaay yi Idriss Seck moo ñëw deuxième mais jeex na yow kay doxalal yaa xëytuma la voilà. lu ko ne doxal. non bu alaaj daal buy wut ay élargi ak ay nangam sangam Macky Sall du ne mukk mouvance am bii nga xam ne y a plus de 150 partis ñàkkul ay cadre yu war a mën a doxal. lan lay doyee waa kër Ablaye Wade yi ñu naan ay ñoom Omar Sarr ñi demoon ak xaw ma ñan ñu transhumé ñooñu loo leen doyee. ñooñu kay ay ministre lañu woon ñam nañu. non ñooñu kay yemuñ sax ci ñam ñooñu yemuñ ci ñam de ñooñu dañoo doxal fukki at ak ñaar ñuy doxal lu ñu leen di doyeeti yow sa parti xasu leen du ñin lu dul nit ñi seen bopp ñoom ñoo voté génnee ay résultats
te résultat yooyu ñu génnee alaaji nguuru Ablaye Wade gi ci boppam ñu organiser ay élection xanaa kon foofu sàcc amu fa wala am fa de ñoom Ousmane Ngom ñoom Cheikh Gueye ñoo ngaan kon suñuy élection te Ablaye Wade moo leen fal ñu tëgg ay élection mu jeex ba mu jeexee tàkk résultat yi génn wane li mu wane téeméer boo jël lu ëpp juróom-benn fukk ci ay sénégalais voté la xanaa loolu kay mooy élection bu leer léegi ñooñu dem nga bëgg leen indiwaat recyclage bii mu nekkee troisième âge gi ci boppam la nit ñi xamul lan la Macky nag aay na de mookal na de mën na de dëgg fa yàlla mën na nag mën na de waaye de xam naa ni mën gi tamit day nit ñi tam seetaan nañ ko de non ay gouvernement élargi ay gouvernement xaw ma union nationale xaw ma élargi yooyu yëfu caaxaan la di ak xuloo opposition bi itam xuloo opposition bi moom opposition bi dong la neex man moom lenn moom xamal naa la ko yow ma ne man ak yow alaaji ñun ñaar ñoo bokk benn gis-gis man de bu ma ci bokkee man daal xam naa ne képp koo xam ne maa ngi yow ñoo bokk benn gis-gis mooy Macky Sall nii ñun d'accorduñ ci ni muy yoree alaaji kenn du ma dégg ak yow kenn du ma dégg ak yow man du ma la attaqué pour la ku njëkk ki du ma tooñ te man même boo ma tooñee sax du ma may waa kër Macky lu ñuy ree man du ma la tontu man boobu man laa wax de waaye comme que waa ji moom dafa aay moom benn waaye démb dañ doon wax ma ne ko tas na PS ana fa xaaf ak ñoom dem si yàlla Tanor tas na AFP LD Debout léegi am na PIT yëngu woon na alaaji même localement sax parti localement gars yi dañuy kutt seen bopp yi déggoo ma de waa ji tëb ne ma bul tëb PDS ma ne ko déedéet PDS kay Macky tasu ko PDS moom Macky da ko moulin dëbb ma seen wal kooku moom dañ leen a dëbb ma seen wal moom PDS moom Macky yemul sax ci tas ko léegi nag ci lancé boobu noonu moom da cee nekk ba tey xam nga li mu waxoon Kaffrine mooy je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression te loolu kenn waru ko cee mere xanaa xamoo ñii nekk fii naan ay Macky lii muy def nii du yëfu jullit waaw di tas parti Macky rek moom moo nekk ci dëgg alaaji mais ku ci nekk sa compte ngay lijjanti moom loolu leer na ko ne moom loolu lu baax ci moom la moom ma nga fa di doxal léegi nag opposition bi tamit ñoom li baax ci ñoom nañ ko def doxal mooy yéeg ko bañ koo wàcc topp ci gestion même bu dërëm rotee sax nga ne dërëm rot na ñoom loolu lañ doon def Ablaye Wade alaaji nag waaw loolu de moom moo jaadu moom nañ waxante dëgg nag loolu lañ fi doon def Ablaye Wade jamono sànnante xel gi kay laa xamul lan moo ko sabab moom yow ñàkk xam liñ bëgg dong en tout cas man daal moom su ma ne man ak yow ñoo bokk benn gis-gis kii moom lañ bëgg débbuloo ne il faut mu jóge fi man boo ma xasee du ma la tontu te man tam du ma la xas balaa nit ñi di ñu reetaan damay doxal rek sama doxal xam naa moom képp ku nekk ci opposition moom man ma nekk ci opposition man du ma la xas te boo ma xasee tamit man sa du ma la tontu balaa jógee ak waa këram di kontaan déggoo ma de mais opposition boo xamante ni nii seen biir rek moo tax laas moo ko bind nag inondation yi au lieu mu sabiré bu doon opposition wala pouvoir gaal la gaalu opposition bi alaaji moo gën a suux gaalu Macky alors que waa Macky ñoom ñoo war a gën a sonn ndax ñoom lañ dénk kon nag nañu bàyyi attaquante bi nag waaw yow ma ne xamuñu li ñu bëgg joge waaye ma ni alaaji fii joge ya fi ne benn waaye nee na ma del bàyyi di wax loolu da ngay encouragé Macky mais bu politiquement moo fi ne kat fii kat Macky fi ne ndax moom lu mu bon xam na li mu bëgg te lu mu bëgg moom da ciy dox dinañ ne nag dafa yor appareil état dugg na fi génn fi mais yorul woon appareil état de mais fexe na ba jot appareil état parce que moom lu mu bon moom xam na li mu bëgg Macky moo xam li mu bëgg waaye alaaji kuy xalif général ñaan nga ko ci affaire u Khalifa Sall ak Karim dafa bañ ba tëdd suuf rusé wu ko kilifa diine ak jàngo bi xam la moo tax est-ce que waaye bu leen ko rusé woon heure bi ba léegi Moustapha Cissé Lo wax na ko nee na ñooñu buñ bokkoon ba léegi yóbbu nañ ma deuxième tour ñun waa APR nit da ngay xam li nga bëgg
waaye non c'est que xam nga rek waa ji sama kilifa la quoi moom moo ma woo moo ni ma lii ma daal di séddee dugg gis nga ay affaire politique ki ba mu alaaj dafa am fu mu laajee sentiment kooku sa diggante sa waa mouvance la ak foo xam ne nag laaju fa sentiment yow waaju taxaw ni la dinaa leen dëbb ba ngeen mokk rumbux réduire l'opposition à sa plus simple expression et il l'a fait et il l'a réussi son objectif est atteint léegi nag dina def 3e mandat wala du ko def kooku moom mbiram la mais daal li mu bëggoon mooy am 2e mandat ni mu ko war a doxalee du ci rus kenn la ci du rus xam nga Wade sax moom rusoon na fi sëñ Baara digganteem ak Macky ñenn ñi naan daa bëggoon tëj Macky waaye bi ko sëñ Baara wooyee léegi Macky nag yooyoo ko ci fekkul ndax moom daa xam li mu bëgg waaye moom dafa xam li mu bëgg opposition bi bis bu ñu demee ba xam li ñu bëgg alaaj danañu changer doxalin point loolu mooy dëgg nag waaye maa mu jaare ñëw na de alaaj man maa ngi dem ca tas yi fii daal Macky fi ne wiiwu Macky li jaajëfal alaaj Ahmed jaa ngeen jëf ci kanam tuuti daañu ñëw ak yéen ci tas yi nuyu nag jàmm Venez profiter de la qualité de service et de la douceur des prix en mobilier de maison, électroménager, informatique chez Master Office. Avec ses promotions exceptionnelles, Master Office vous offre une pause gratuite sur les spits en 24 heures, un entretien gratuit à la fin de la garantie et une garantie de 18 mois. Vous pouvez acheter en ligne sur www.masterofficedeco.sn. Participez à la tombola pour tout achat à partir de 100 000 francs et gagnez un tissu bazin Getzner, un téléviseur, un congélateur, un split et une superbe chambre à coucher. Ñu ngi leen di xaar ci suñu ay showroom 27 avenue Georges Pompidou, Yoff route de l'aéroport. Master Office, absolument tout pour votre bureau et maison. ba xam nga ni ci jamonoy épidémie bu ci mel ni coronavirus aar sa bopp mooy aar ñeneen ñi raxas leen seeni loxo ak saabu bu baax aar leen seen bopp aar seen njaboot aar ñëpp. feebar yi daa bëri teg si jamono doy waar dal raxas sa ay loxo saabu Santex bi lay aar bactérie germe virus baa ngi law ci suñu biir dëkk del jëfandikoo Santex sa kaaraange bu njëkk jamono ji feebar yu bëri ci germe lay aw ak Santex virus du la jege sa yaram du waw fekk jàngoro bi jëlee ko fa noonu laa ko wóor bàyyi fenn tilim tilim tan ak germe du ko fond waa kër gi yow la ñu taamu mi aar njaboot gi Santex, votre première protection contre les germes et la peau. pajum cosaan ci Sen TV altine ba aljuma ñetti waxtu jàpp ñeenti waxtu am ngeen occasion mën a wane seen bopp wante itam partage ak waa Sénégal seen xam-xam pajum cosaan ci Sen TV. pariel la ci 1xBet ak sa téléphone foo mënti nekk ak waxtu bu la neexee ubbil sa compte ak code promo Zik FM nga gagné 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk gaaw leen a gaaw parier si site internet bi di www.1xbet.sn ak 1xBet.